bi nee na mi yëkkati kàddu yi nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm ci dëkk bi di ko jëme ci yow ak mboolem délégation bi nga àndal bépp bàyyiwut kenn buñ la xasee tudd rek tuddaale nañ ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ci turam ak ci turu yoonu murid bépp ndax xataayu barab bi moo tax ak ngànt waaye kon boo dikkee kër yëpp fi ngeen di fekk waaye yoonu murid nag ni mu baaxoo moom mi fii sëriñ Tuubaa fu mu xas teew teewaale na ñëpp kàddoom yóbbaale na ñëpp kon mi ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm danaa ci dellusiwaat ci kàddu yi nga xam ne yóbbante ne ma ko ne naa la ko wax te am na ci loo xam ne dafa mel ne suñ borom dala ko ilham nga wax ko nga ji wax ko ci jiitu ci mbirum université bi kon sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp di nuyu àdduna sépp di nuyu lislaam jëpp di nuyu réew mi yëpp di xam le ne fii mu toog Sëriñ Tuubaa rek la fi nekkal kon nag ñëpp la fi nekkal ndax Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk ndax moo waxoon ne allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fi l barri wal baxri za nafin bila darari moom nag nee na foofa rek la nekk mooy fas yéene fay nekkal ñëpp ngir xam ne Sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk kon nag bu yàlla defee bis bi ñëw nga ñëw ànd ak ñi nga àndal ñëpp wane seen yéen ak seen yitte sëriñ bi nag la jiitu ca kàddu ya mooy lim la waxaloon boppam ci biir koor gi bi nga xamee ne sëriñ Moustapha suñu Saliou yàlla suñ borom dolli ay reeram bàyyi ko na fi nga ñëw di jaale si mooy yëkkati boppam ci làmmiñam waxal la ne la ba ma la déggee gis la rek gis sa tawxiid gis lislaam ji ne ci yow gis dëggu gi ne ci yow xam ne ko bëgg a liggéey réew bi booba la jàpp ci biir xolam loolu noonu la ma waxee naa la ko yeesalaatal xamal ne la daal ubbil na la boppam ubbil la jëmmam ci lépp loo xam ne ñaan dana ko maye ak lépp loo xam ne taxawaay dana ko maye ndax nee na moom li muy jàpp nit mooy lislaam ak diine te nee na fekk na ko ci yow ba ca des nee na xam na ne am ngeen yéene ju rëy ci liggéey réew mi dëkku Tuubaa bi itam xam na ne Sénégal gépp leen bokk waaye cër bi ci Tuubaa am ak yéene ji ngeen ci am nee na mi ngi leen di ñaanal suñ borom bi nga xam ne mooy defa koy dindi mu gàttandu leen kattanal leen ba yéene ji ngeen bëgg a def ci dëkk bi bëgg ko def ci réew mi lépp mu sotti ndax bu sottee njariñu ñëpp la doon ba ca des it mooy junju nga ko léegi ci université bi keroog premier ministre Ousmane Sonko ñëwoon na fi fekk ne lépp di yaakaar naa dégg na ko sëñ bi waxoon na ne mi ngi lay jotle cant ndax bi nga yëgee ne mi nga taxaw defar université bi yàlla def mu yónni ay ndaw ñu ñëw ci yow bañ dikkee leer la liggéey bi sab taxawaay wane nga ko ci bu baax a baax te xam na ko te xam na ne loolu lislaam jëpp nga koy defal Sénégal jëpp nga koy defal ndax jàng dafa bokk ci lépp solo rawatina nag njàng mi nga xam ne Serigne Touba ci la jaar ba yoon wi ak si fi tey moom am lu ko ci wax mooy wattu ko ak sàmm ko nee na kon képp ko ci jàppale dimbale ko ci rek loolu moom dana la ci sant dana la ci gërëm ndax na ma la ko waxee woon fii rek laa koy yeesalaat Serigne bi moom yàlla suñ borom def na bëgg-bëggu àdduna amu ko kon lépp lu mu lay wax rek lu jëm ci dëkk biir ak njaboot gi kon nag nee na mi ngi lay dénkaat njaboot gi yëpp njaboot gi nag bu ko waxee Sénégal yi yëpp la lay dénk kenn génnu ci waaye nag rawatina njabootu boppam gi nga xam ne moo leen yilif mi ngi lay koy dénkaat nga xam ne ñoom rek la am dëkk bi la am ak njaboot gi loo leen jàpp rek moom nga ko defal ndax moom yàlla def na dafa dëgmal boroom ak liggéey Serigne Touba amul yitte adduna amul soxla adduna kon loo defal njaboot gi defal ko dëkk bi rek xamal ne agsi na ci moom kon mi ngi lay ñaanal suñ borom yàlla dimbale ne kàttanal la ba somb yooyu nga xam ne am nga ko yëpp àgg ci jàmm te bañ am benn gàllankoor ci barke Serigne Touba màggal gi itam ndigal yi ñu ci joxe woon
ci gouvernement bi ci njiital premier ministre ak mboolem ministère yëpp tàmbale ci ministre de l'intérieur ñoom ñëpp kenn ku ci ne la nga ko santoon defe na ko lañ jamono te xam nañ ne jamono xat na waaye wan nañ ci seen yéene wan nañ ci seen yitte ak wan nañ seen taxawaay kon loolu lépp nag sëriñ bi nee na yëg na ko kon mi ngi lay sant te lay xamal ne màggal gi moom lu ci waay def rek borooma lay fayal boppam kon na sam xel daal te sa njort rafet ci li ci sa kanam te xam ne yàlla dana la ci gën a dimbale kon li ci des rek mooy jeexale ko ci li waral bis bi ndax ndegam da ngeen di ñëw di siyaare si faaw ngeen war a xam li waral bis bi la fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéeye li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir ràmmu aw xeetam mu doonoon bis bu tiis bu metti mu bàyyi ko Mbàkke Bari ànd ak noon yi dem liggéey li boroom ak jom ako fit ako dogu ba liggéey ba sotti ba mat mu àndaale ndam loolu lii mu àndaale bi muy dem nag àndut ak kenn astaxlisu li nafsi la wax waaye ba muy dellusi nag daa wax ne ñëpp laa ko boole ij'al rujuuhi ila qawmi saadatana wal takfina yowma jamihi l xalqi niirana liikun bikun sarmadan waccal masiri yasa jëw fal fara lil wara mislal maharini kon ñi fi daje ñett rek lañ ñi si jiitu mooy ñi wuy si woote sëriñ bi di ay taalibeem nga xam ne diggale terale seq ñoom sëriñ bi ngi leen sant di leen gërëm ña ca topp mooy ñi mu bokkal diine lislaam ji ak ñi mu bokkal réew mi rawatina këri diine yëpp nga xam ne bu bis bi agsee ñëpp dañuy bàyyi seen lépp ñëw ànd ko moom ngi leen sant di leen gërëm ba ca res nag mooy nguur gi nga xam ne moo yilif Sénégal jiite réew mi yëpp ñoo itam la cee seen taxawaay def nañ ca lañ man lañ ca mën itam yéene nañ ko te sëriñ bi xam na ko la ca des nag moom mooy taalibe yi moom la sëriñ Saliou daa wax ne màggal de lu nuru lu naqaree organisé na waaye lu yomb la it ndax taalibe bu ne danga fexe ba këram jag yéen itam la leen ca war ci yombal nit ñi bañ agsi ak sécurité ak jàmm ak courant yi ci aj yëpp la leen ca man lépp def ngeen ko kon nag loolu mooy di ci jëm ci loolu la ci des nag ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa day xéewalug yàlla bu suñ borom baaxe bindee fi sëñ Mouhamad Dem Njaareem ñëpp dégg nañ ko ci ñëpp xam-xam ci réew mi la dafa am aaya woo xam ne da ko daa firee na alam tara anna al fulka tajri fi l bahri bi nicmatillahi li yurikum min ayatihi inna fi zalika la ayatin li kulli sabirin sakur dafa wax ne alam tara anna al fulka ndax yaa ngi gis waaxu Musaa Siri tajri muy daw fi l bahri ci géeju Ndakaaru la bi nicmatillahi ànd ak Sëñ Tuubaa muy xéwalu yàlla gi lu yurikum min ayatihi ngir mu àndaale ne ay kiimaanam yoo xam ne kiimaan yooyu muy àndaale bu dikkee nag inna fi zalika la ayatin li kulli sabiran képp koo xam ne ba suñ biiram dalaa méttoon naqari ci yow nga mun ko shakurin bi mu dikkee nga sant Cheikh Sidiya bisuñ bi ñu bisee lam ko njëkk a teertoo loolu la wax acheikhu ahmadu nicmatun awlaha haasil xalaayiqa kullaha mawlaha falhamdulillahi lisi naxmaahu laa yastatiu ibaaduhu ihsaaha kon xéewalu googu yi nga xam ne moom la suñ borom jagleel bindee fi yàlla def na yow nga am ci sa tawféex ju la suñ borom defal mooy lii ñu dugal ci màggal gi mu dugg ci patrimoine national Sénégal war a jàll UNESCO daaw bi ma sëñ bi joxe ndigal ma bindee lettre bi ma ko bindee itam jox ko suñu Xaadim Ngom mu topp ko ba mu agsee ci yéen bu leen neexutoon du ngeen ko def kon loolu itam xam ne Sëñ Tuubaa ñëpp a ko bokk tax ngeen def ko loolu itam am ngeen ci seen cantu bopp ak seen payu bopp di ko jeexale rek nag ci xamle ne sëriñ bi moom fii mu toog dafa tëlu dara lu may jaamu yàlla tëlu dara lu may liggéey Sëñ Tuubaa addunaam jëpp jëndul loolu noogum nooyi jaamu yàlla liggéeyal ko Sëñ Tuubaa amutu jot nekku ci lenn lu weesu loolu
tëlut leneen itam liggéey yi nekk ci kanam itam loolu rek ca la nga te fas yéene ci sóobu ne ci bu baax a baax a baax di ko ñaanal mu àggale ko ci jàmm ndax ku fi nekkal Sëñ Tuubaa lu Sëñ Tuubaa di tànn la ci coobareem ndax dañuy wax ne xutbu zaman ak buur suñ borom bu ko tànnal boppam waaye du doomu aadama di tànn fii mu toog nag Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa waxoon ne ba muy liggéeyal boromam daa bokkoon ci lim fàgguwaale mooy xutbaani yéegi bu mu génnati ak njabootam ba mu ko liggéeyee suñu borom ba suñu borom may ko nag mu wax ne jataay boobu bii nag jataay la bu diis boo xam ne bala faa kenn toog danañ leen peese ak bindeef yi ba nga wat leen boo leen watut ñu dooleel la ba nga toog ba nga wat leen nga doon faa toog ñaane ku ca xas toog nag lépp luy balaa luy wàcc ci àdduna dañ cee jël ba gis gan mu door tasaaroo ci bindeef yi la ci des lépp luy aw yiw itam muy wàcc day wàcc sa kaw ba nga fees dell mu door a jàll ci bindeef yi kon nag fii mu toog ku fi toog koo xam ne seral nga xolam waxuma la mu sant la waaye mu yëg ko wala mu ñaanal na la wóor ne ba amul rek ci sa pas-pas la waaye daal loolu rek la am luñ ciy jeexale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Mbacké ñu tàllal sëriñ bi defal ñu ñaan te ñëpp toog may ko may président mu ànd ak sëriñ bi dugg ci biir bismillah. Amin ya rabbal alamin. La République ñaanal nañ ko Serigne Mountakha Bassirou ñaanal na président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye voilà mu ngoog ak première dame soxna Absa Faye ñu teew fii mu nekkoon nag wax dëgg yàlla waxtaan wu am solo te neex ci ki nga xam ne moom moo di kilifa yi ak ki nga xam ne rek moom mooy rek way juram di baayam di lépp kon fii ci kër gi mooy Serigne Mountakha wax ji itam leer na wax ji